ñu ngi lay delloo ziar di leen nuyu yàgg waa équipe bi yëpp ak sama xalaat TV donc di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre di ñu seetaan ci seen chaîne bi boobu di sama xalaat TV donc bu ko defee rek comme ni ñu ko waxee woon ci plante de la semaine ñu ñëw ci garab bu ñuy wax niim niim nag comme ni ko Pape waxee moo nekk sama ginnaaw nii moom lañ jàkkaarloo nii moo nekk nii tey ci moom la ñuy war a waxtaanee incha allah bu neexee yàlla di nañ ci indi njariñ yu bari ci gàncax gi. waaw moo nekk nii car bi moo nekk nii donc lii mooy niim lii mooy xob yi tóortóor yi moo nekk nii donc waaye donc tóortóor yi moo nekk nii xob bi moo nekk nii donc muy garab gu bëri njariñ boo xam ni sax na Sénégal te xam naa ni ñu bëri umpale nañ njariñ yu Pape bu ko defee nag ci lii la ñu bëgg a waxtaane tey incha allah. léegi professeur garab malheureusement nag nim bi dañoo fekk ni sax amagul ay doom docteur la am waaye xam naa doom itam sûrement am na ay njëriñ yu am léegi professeur daal garab bi nga xam ne mooy niima bëggoon nañ xam maanaam yan vertu la am ci wàllum faj xam naa sax am na yeneen vertu ci yeneen domaine voilà parce que man bu dee ci wàllum mbay comme mbay moom ay jamono moom ci laa gënoon a nekk fay tax suuf si gunóor yi lekk yi nga xam ne day reenu garab yi la duñ ko mën a lekk day tax tam gunóor yi lekk xobu garab yi duñ ko mën a lekk loolu am na njëriñ boobu ci wàllum tool yi effectivement mais comme vidéo tey bi nag ci wàllum faj lañ bëgg mu ñëw ci léegi plante bi di niim maanaam yan vertu la am ci wàllum faj waaw Pape comme li ñu ko waxee woon rek nii moom dafa nekk garab goo xamante ni daanaka Inde la jógee fa lañ ko gën a xamee ñoom plus de maladie yu bari dañ ko ciy faj feebar yu bari c'est-à-dire niim nekk na garab goo xamante ni moom kese pharmacie la mën na faj lu bari seulement nag wexaay bi moo tax xam naa ni ñu bëri ragal ko benn bi ci des mooy tamit ñu bëri umpale nañ ay njëriñam waaw Pape garab la goo xamante ni tey li ma ko waxee woon sànq rek ku ko xam ci Sénégal semence bi waroon a wàññi ko wala ba kenn du semé ci Sénégal ci solution ci semence bi ci Sénégal niim gii waaw buñ ko exploité buñ ko exploité à condition waaw parce que Sénégal moom li ñu exploité wul bari na saa keroog xam nga monsieur le président de la République demoon na fële Russie man dem boobu d'accordu ma ci Pape lu tax parce que dañuy yor or ba pare dem di yelwaani parce que bu dee blé bi muy wax ni moo tax mu dem Ukraine blé bi man je me suis dit que ni mën nañ ko bay fii ci Waalo gi wala ci Fuuta gi wala ci Casamance gi ab bu dee suuf rek am nañ ko te mën na fi sax ndox am nañ fi jeunes yi am nañ fi lan moo fi des c'est-à-dire Afrique tey daa waroon dundal àddina bi waaw kay Afrique dafa waroon a dundal tey monde entier comprendre mais waruñu woon a dem di ñëw di leen jëli ñoom di ñuy ñëw ci ñun benn léegi bu ko defee ñu bañ ñu ñëw suñu niim bi Pape niim gi dafa naa ci benn machine boo xamante ni day xool di doom bi maa ngi ko commandé woon benn waaye bu nekk Pire ba defaroon na ko defaraat ci beneen machine boo xamante ni tamit moo desoon pour mu def ko huile de niim waaw donc bu ko defee foofu laay waxee ni buñ ko transformé moom plante bi c'est-à-dire xam nga sax dañuy wax ci wàllu faj mais sax tey waru woon a sax ñëw ci wàllu faj dañoo waroon a ñëw ci wàllu cosmétique moo tax ma la semence bi dafa war a jeex parce que boo demee Europe seen produit cosmétique yi ci bëri niim à base de niim la tey niim bépp loo xamante ni muy dentifrice mi ngi ci niim am na ci dinañ ci ñëwaat après bu dee loo xamante ni waxuma ci wàllu faj bi de ci wàllu cosmétique laay wax bu dee ci wàllu bopp karaw luy dindi karaas ak luy sëqal karaw niim mën na ko comprendre nga su dee ci wàllu diwu yaram transformation niim mën na ko bu dee ci wàllu nag li nga wax ne mooy feebar muy ay góom ak ay picc les maladies dermatologiques donc niim mën na ko donc donc bu defee que ce soit muy xob bi muy xas bi muy écorce bi muy doom yi ainsi de suite bu ci nekk war nañ ko mën a def transformation exemple am na dëkk yoo xamante ne Afrique boo demoon litre bi rek 15000 francs la lay jar ci ay temps huile de niim am na lu ma ci yor sama kër lu tuuti ni bariwul. mais est-ce que neex naa amee huile bu bari wala. si waaw parce que normalement garab gi mën na dund lu tolloog au maximum 300 ans ñetti téeméeri at garab gi mën na ko dund. donc mais pour graine niim yi est-ce que dina produire. waaw foofu laay waxee c'est-à-dire mooy li ma wax bu ñu ko defoon entretenir ko garab gi normalement garab la goo xamante ni bëggul ndox noonu. waaw kon xam nga ni entretenir bi du am problème. waaw léegi bu ko defee benn garab bu nekk war na mën a génne 50 kilogrammes de niim de doom
par année graine bi benn plante benn mime bu nekk war na mën na génne 50 kilogrammes 50 kilogrammes yooyu boo ko defee au minimum di nga am 6 litres d'huile par huile de Neem donc voyez te huile boobu huile brute lay nekk xam nga mooy bu fort bi jaxaseguñ ci dara donc mën na mooy benn garab bu nekk war na la jox au minimum laa wax nag 6 litres donc bu ko defee litre boobu huile boobu comme ni nga ko waxee que ce soit muy huile bi muy grain bi muy doom boobu la ñuy transformer def ko huile boo ko defee huile am na lu ñuy wax raakal yi lii di des quoi mooy pâte bi pâte boobu tamit mën nañ ci def engrais donc waaye mooy fongicide bi nga doon wax ak pesticide donc ñi def bio ñu ci bëri lii mën nañ ko utiliser comme engrais sous forme d' engrais naturel ou bien pesticide naturel nga xamante ni góom yi gunóor yeeg yooyu du yàq sa mbay te naturel la du indi benn conséquence xam nga yooyu yëpp étudier nañ ko mi ngi fi bu ko defee tamit xob yi moom tamit mën na loolu doom yi mën na ko huile bi mën na ko bu ko defee tamit mën na nekk engrais naturel te gis nga engrais bi fi ne mi ngi commencé cher. loolu par blé bi engrais bi loolu waxaale. waaw mi ngi noonu engrais bi blé bi waaw donc kon bu ñu amoon usines yi transformé lii non seulement sur le côté agriculture dinañ ci développé ma def ci ay engrais yu bari toog jaay ko mais sur le côté cosmétique aussi dinañ ci defar ay pommade ay champignon ak yu demee noonu peut-être yooyu dinañ ci dikkaat ndànk-ndànk pour wane ni mu développement loolu mën na ko yu mën a créer la foofu laay waxee ni la semence war na mën a jeex donc noonu mu mel nag noonu la mën a fajee tamit. waaw xam naa côté faj bu waaw. ñu ñëw ci côté faj bi mën koo def. waaw comme jël nii bi mën ci faj nangam. waaw jël nii mën ci faj nangam. léegi bu ñëwee ci côté faj bi ba dee vidéo bi gudd ñu baax leen ci quelque rek parce que wax nañ leen ni plante la boo xamante ne bu ñu ko doon développé fii ba suba ba ginnaaw suba du jeex mais dañ ci jël quelques recettes rek mooy la plante la boo xam ne daanaka mën nga ni day soigner tout seulement wexaay bi moo ko yàq mais day indi lépp dafa wex léegi comme ñi ngi jëm ci période nawet moo baax na ci siburu plante bi baax na ci. nan lañ koy def ci siburu. maanaam plante bi toujours boo ci amee lu tolloog 5 grammes wala 10 grammes maximum moom ngay jël baxal ko boo ko baxalee ci 1 litre d'eau di ko jël par kaasu ataaya baax na 2 fois wala 3 fois mais ñi nga xamante ni parfois boo seetloo mag ñi daan na gis boo amee nit ku boo amee bopp bi metti nii daa ngi gis ñu daan jël xobi niim takkal ko. waaw loolu gis nga ko waaw loolu day muucu métit bi donc métit boobu la da koy xëcc da koy aspirer donc waaye gis nga. donc dafa bëri loo xamante ni mën na ko faj même ci wàllu cosmétique bi ñu doon wax sànq sax boo ñëwaatee ci wàllu yoo garabu yoo presque gis nga mën na koo def parce que garab waaw non day dàq yoo parce que boo gisee tey boo ko am na ñoo xam ne sax dañ koy taal ci néeg bi pour yooyu mën a dàq après nag xet gi nag moo neexul mais day dàq yoo donc boo foo ko teg nii yoo daanaka mën na fa bañ a jege donc mooy insecticide yi ñu waxoon rek donc waaye kon donc bu ko defee nag day faj lu bari su ko defee poudre bi boo ko jëlee sunguf bi que ce soit muy xob yi niim yi nga wóor ko ba mu wow def ko sunguf wala nga jël doom bi weer ko ba mu wow dëbb ko def ko sunguf mais bu doomu niim bi moo ëpp vitamine moo gën a am doole que xob yi loolu foog nit ñi bàyyi ci xel moo tax tamit kon noonu doom yi amee doole noonu la huile bi amee doole su ko defee ñi nga xamante ni tey Pape mën nañoo ubbi benn. boo defee sunguf boobu pour si ban traitement la. waaw fa laa jëm moo tax man la tey mënoon nañoo ubbi benn cabinet boo xam ne ci ni ma ko mën a waxee ñi nga xam dañoo am lakk-lakk yi kii def ci gaaw maanaam lakk-lakk yoo xam ne dafa faj lakk-lakk. brûlure yoo xam ne dafa infecté lak laa wax de waxuma brûlure yu ndaw de brûlure infecté soo ko amee moom ngay jël xob moom ngay jël sunguf bi que ce soit sunguf bi wala sunguf doom bi ma doon wax waaw. soit nga kii ko nga def ko ak karité jaxase ko léegi nga di ko diw fi nga xamante ni ci góom bi waaw mais su boobaa da nga ko def double traitement mooy lan boo nettoyé lakk-lakk bi ba pare da nga jël huile de Neem bi fompé waat ko ba pare léegi jël pommade boobu ma la wax mooy ni karité bi nga jël nga jaxase ko huile de Neem kii bi poudre de Neem bi nga tay ko fi nga xamante ni fa la lakk-lakk bi nekk. waaw sungufu doom bi mais sungufu doom bi nag moo ëpp doole loolu tamit doo xam nga léegi bu ko defee nag lakk-lakk même bu dee lakk-lakk infecté laa wax de infecté maanaam boo xamante ni dafa teew wër wala mu jéggil dayoo boo ko ci defee da koy cicatriser ci lu gaaw du yàgg kon ñi nga xamante ni am nañ lakk-lakk loolu mën na ko mooy góom bi ñu wax tamit góom yi nga xamante ni du wér góomu robaale yooyu tamit pommade boobu comme noonu nga koy utiliser moom it di ko ci diw donc maladie la boo xamante ne garab la boo xamante ni surtout problème mu dermatologue
nga xamante ni ay picc der aay na ci waaw maanaam ay picc ay góom ay ër yooyu da ci aay bu baax baax. kon yaakaar naa sax di ko fajee lii feeñ ci kaw moo ëpp sécurité di ko fajee mu nekk ci biir di ko naan waaw effectivement parce que naan bi moom baax na day faj lu bari mais man du ma ko recommander waaw kay du ma ko recommander patients yi parce que li tax du ma ko recommander parce que li mu mën a faj am na yeneen garab yoo xam ne weex nañ te mën nañ ko faj foofu la duñ la indil benn conséquence boo ci ëppalee te yooyu mën na dina jege mooy comme ni ñuy def nii rek dañ la wax yeneen garab yoo xam ne yëpp mën na ko remplacer te du am problème boobu mais problème li ma la waxoon sànq ci bu ñëwee ci cosmétique bi bu ko état développé woon wala société bu am doole mën nañ ko développé dafa bari dafa bari pourquoi pas sax yow nga jëm ci def initiative waaw non man kay def naa ci ba sonn doon naa ci defar saabu waaw defaroon naa ci defar saabu boo xamante ni saabu niim la lu ma ci def nag daawul taxaw man maa dem ba jot gi moytuma ko ma arrêté ko mais ñu am na ñoo xam am na sama benn waay boo xam ne dafa naan mujj di tooñ ni jabar ji moom bu amatul saabu du sangu quoi saabu niim su ñëwee ne ma pourtant loolu nag mën nga ko même bu fekkee da nga koy defar ba mu taxaw am ñoo ko délégué ñoom ñu géré ko loolu jar ta bàyyi daal effectivement loolu commencement wu luy mën a jëm ci kam non doon naa ko def lu ma ci daan def du jaay mais xam nga nga la jaay ay 2000 yooyu mais da ngay dem ba finalement amatoo jot gi te produit social nga ko def waaw te aussi saabu dafa naqaree defar xam nga saabu normalement boo ko defaree war na am 1 mois nga doo koy jaay commercialisé soo ko defaree tey mën nga toog 1 mois doo koy jaay mooy yoon au minimum donc bu ko defee loolu mooy tax du am benn problème du am ay effet secondaire yenn saa yi nga sangoo saabu gis muy sa yaram bi fet waaw ñu dafa ñorul parce que saponification bi moo des te saponification bi nag war na am 4 semaines au minimum jëm 1 an bu la neexee wala 6 mois day saabu bi day gën a dëgër day xëpp donc mën nañ ci defar shampoing ak yooyu donc pour ñu bàyyiwaat cosmétique bi rek ba ñëwaat ci faj bi. mais loolu am na après nag nga soo ci mënee def ay jéego daal même bu dee am na ñoo koy délégué. ok ñu gérer ko su ma nee nga taxawal ko am koo ko jox boo xam ni peut-être jàppul ci lu dëgër wala dara nga xam business boobu jàngal ko ni ñu koy defaree. effectivement moom mu def ko business au moins mën na nekk pas moom xam-xam bi moom yëpp gëstu nañ ci moom macha allah bëri na fi parce que mooy li ma la commencé woon a wax rek defoon naa ci benn ñaari machine benn bi pire laa ko doon defarloo sax parce que man pire laa jàngee alxuraan fa laa yaroo am benn ku ma ko doon defaral bi xolli moom mi ngi pire bi xolli garabu niim yi defaroon nañ ko mais bi nga xam ne moo koy def huile nag ci lañ nekkoon am benn pièce bu manqué woon ma far ko bàyyi noonu xam nga jot gi moytuma ko ma bàyyi ko fa mais waa kay doo ko mën mais noonu la demee donc bu ko defee moom dafa mën a faj li mu mën a faj dafa bëri donc boo gisee wàllu biir mooy biir yu metteeg yu demee noonu yëpp daf koy faj ak tànk yu metti même tànk tey buy metti nga jël xob yi band ko ci takk ko ci daf koy faj day ko dindi mettit bi da koy xëcc soo amee ndiggalu yu metti exemple nga jël xob yi wut karité ak cox dugub ak xorom nga jaxase ko ak xob yi jaxase ko jël ko def ko ci ba mu yaatu nga takk ko ci ndigg ni nii day muucu douleur bi mettit boobu donc da koy faj ak cox ak karité ak xorom waaw ñoo ngay jaxase xaw ko tàngal nag ba mu tàng di ko ci takk nii di ko ci takk ci ndigg li toog noonu genre ceinture waaw day xaw a jël kii nag volume nga takk ko noonu c'est-à-dire Pape li ma bëgg a wax dañoo exploité wul suñu xam-xam yi rek mais lépp a ngi fi te mais dañ ko exploité wul léegi bu ko defee nag niim gis nga ni mu baree ci côté tali yi ci Sénégal ni mu fi baree tali bi foo dem niim a ngi fi donc bu ñu ko exploité woon loolu rek mën na développer réew muy côté engrais bi ñu la wax côté produit chimique naturel yi ñu la wax côté insecticide yi pesticide yi nga xam ne gunóor yeeg yooyu yëpp insecticide yi waaw yooyu yëpp mën na ko développer saabu yi shampoing yi affaire karaw yi tamit noonu la ci karaas yi noonu la ko mënee ainsi de suite gis nga bëri na waaw dama contrôle garabu niim non ma leen jàpp garab yi sax ci dëkk bi fees bi del te ñu waroon koo remplacer ay garabu mango wala ok man ay temps doon ni ñu laa waxee dama ni parce que garab yi boo xoolee ñu ko fi ji en 1960 ñu ko commencé woon di ko fi di waaw mais man maa ngi naan doo wax ne def lu ñuy lekk moo gën mais tamit tey boo demee ba jàng ko tey mën nga ci indi loo xam di nga gis ni tey produirul ay fruits yu ñuy lekk waa kay mën nañ ko utiliser luñ ko utiliser neneen loo xamante ni tey dina faj dinañ ci liggéey ainsi de suite daal sur le monde cosmétique daal tey Pape muy diw yaram muy saabu muy shampoing muy lu mu mënti doon mënoon nañ ko bañ a jégaani lépp mënoon nañ ko gis ci garabu niim ngay defar produit yooyu yëpp basé wu ci niim
te yëpp da koy ak engrais bi alors moo tax man la chômage bi war na mën a jeex Sénégal mais nag exploité wuñ ko est-ce que Neem tey am na benn njariñ bu dul loolu ker rek di keru kese ñun africain nag noonu la lépp dañ ci toog di keru rek waaw loolu rek lay jariñ te comme li nga wax sànq xam naa du bitu vidéo bi mais or bi Tamba waaw tubaab bi lañ koy jaay ñu yóbbu phosphate bi tubaab bi lañ koy jaay ñu yóbbu lépp benn par géej gi tubaab bi lañ koy jaay effectivement pétrole bi feeñ ñoo koy exploité ok te lépp tey mënoon nañ ko transformer même buñ ko transformé wul di ko jaay fii mais ñu transformé ko jaayaat ko tubaab yi mu nekk produit brut boo xamante ni defar fii waaw di defar fii parce que dëkk bu mel ni France dañ faa tere kuy jaay matière première maanaam leen lépp loo xam dafa génn ci suufu France wala muy sax ci kaw suuf France tere nañ nga ne ko coppet dem jaay génn France il faut di nga def première transformation dañ koy defee France loolu lim génne la soo la neexee nga jaay mais amoo droit dagg garab gi noonu mën a ñumm nga jaay ko ne mu génne France il faut nga def ko planche soog koo jaay mu génne France nit liggéey ci biir France ñun nag loolu la suñu gouvernement yi defagul kenn waratul am droit génne matière première jaay ko effectivement dañoo war di def transformation minimum première transformation ñu koy defee fi Sénégal effectivement nit ñi dinañ am liggéey effectivement mooy li ñu wax rek gis nga Neem bi pap tey pâte dentifrice yi ma la waxoon sànq mën nañ ko cee defar léegi même ki nga xamante ni mënta am pâte dentifrice bu ñu defaree Neem moom bu jëlee car bi nii xolli ko caru Neem bi nii dëggal ñu wane ko léegi boo amee caru Neem bi nii exemple léegi nga dindi lii ci kaw lu kii nii xollit bi ci kaw léegi xollit bi da nga koy dindi comprendre nga léegi boo ko dindee ba mu weex nii nga def ko socc nga di ko soccoo day nekk socc remplacé wala pâte dentifrice waaw day nekk garab nga xamante ni ñi nga xamante ni dañuy seen gémmiñ day nàcc ak yooyu sofeek yooyu yëpp da koy fajaale waaw yooyu yëpp da koy dindi donc moo tax tubaab bi nag li la lay bañal yow doo ko def moom mu indi la dentifrice comprendre nga mais ñun waaw kay léegi ñun lii boo ko defee mën na la remplacer dentifrice ou bien ñu jël sunu ay usine defar ko suñu pâte dentifrice jaay defar ko suñu bopp wala nga jël sa pâte dentifrice jël sa sunguf jaxase ko jërëjëf daal yal nañu yàlla yërëm yàlla moo xam naa daf ñu yërëm rek daal yal nañu yërëm dimbali ñu jox ñu maanaam ñu am diine ji ñu am ba pare nekk ay jullit ba pare yàlla jox ñu xel bi tubaab yi am dina ñëw loolu daf ñoo manqué ci réew parce que liggéey bi ñu def buñ ko xeeb nañ dem rek dina am ñeneen ñu ko continuer ñu ñëw ñoo xamante ni dinañ ko continuer incha allah nañ commencé rek yàlla baax na jërëjëf jox rendez-vous ba ci vidéo bu mel nii muy plante de la semaine tey ñu defoon ci plante Neem xam naa nag wax nañ ci wax waaye nag waxul sax lépp non xaajul sax xaajul xëy na jot bu ko may itam dañ ñëwaat defaat ci yeneen waxtaan waaw ci côté bi nga wax noonu ni mu mën a defee nekk source emploi créer emploi xam nga bii tey dañoo ñëwoon ci côté médicinal bi rek laal lañ ci leneen mais côté faj bee ñu taxoon effectivement dinañ ñëwaat def ci vidéo boo xam ne spécial boo xam ni du nekk mbirum faj mais day nekk ci mbirum agrobusiness effectivement loolu mën a nekk sax mën a nekk Pape incha allah ñu ngi lay remercier di la jox rendez-vous vidéo bi ñëw incha allah jërëjëf Pape ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen joxaat rendez-vous dëgg daje ci beneen vidéo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh